soleil noir fumé di dalal mbër te yaay présenté wu ça ne se fait pas mooy première des choses. sama papa bi tey bu wal fajiri moo ma woo ma def plateau ci mbedd mi sol photo gré nekk ci naaj bi affaire bu ñuul kuku papa bi tey woo ma ne ma que ça soit la première et la dernière fois ma seetaan télé gis la nga sol lunette boo xam ne gisuma say bët yeggalil ko. donc juste pour wax leen deuxième des choses votre posture doit mettre à l'aise ki nga invité. dëgg neexul. bu sa posture yaruwut ki nga nekkal à l'aise posture am du yaru. déedéet. encore damay ñëwaat ci communication quand on parle de la communication fi ñuy démarrer mooy le non verbal le paraverbal et le verbal. le verbal. léegi nag ma répété waat encore service à la clientèle dafa am lu ñuy waxee anticipation des besoins et le dépassement des attentes moom mooy la clé ci émission. l'anticipation des besoins mooy dalal naa nit ki mu ñëw gis naa ko ni muy ñëwee que ça soit tàng na mu leer na ma kii mën naa indi coow par sécurité wu télé bi may liggéeyee ma teel koo araftu wax ak moom wàcce ko giifal ko jox ko ndox wala ma gis ko mu ñëw triste avant muy toog ci émission bi di déraillé ma war ko mën a anticiper ñëwaat wax ak tam moom dalal ko pour wax ko émission bi ni muy demee continue bi. comment t'as trouvé professionnalisme la. comment t'as trouvé le jàkkaarloo de Sa Thiès et Modou Lo après le combat. non rawal laa la wax. déggul ma la wax Modou Mbaye man maa ndeyee ci làmb di waxee foo xam ne nii négatif la rek man noonu laay doxee. man lu négatif mën naa cee waxtaan. pour mu améliorer. ok. kon boo déggee ma naan la l'anticipation des besoins et le dépassement des attentes ne se résume pas juste à ta grande gueule tout simplement et yow comment tu peux se faire passer devant le lutteur pour sénégalais yi gën laa xam nga lu tax parce que y a ce qu'on appelle une manque d'affection maanaam c'est rare nga dégg nit ñi d'accord ci li ngay def. da ngay dem ba mujj gi gis say morom ñu leen di tudd nga commencé siisu boobee xamoo ne yaa ngi changer sa comportement non verbal xamoo ne ci sa verbal manière bi ngay appliquer di ko communiquer mi ngi lay détruire yaa ngi ciy ñàkk ay abonnés que ça soit clair. maintenant nouveau type d'amateur comme li ma wax nouveau type d'emmerdeur docteur Jules gis nañ ko ci éducation ci fi mu jaar façon bi muy communiquer c'est quelqu'un qui a été très bien éduqué mais mi ngi partager plateau. il était calme. il a été mi ngi partagé plateau ak Dave Lamb Diaspora bu doon beneen caractère ak Assane Cissé bu doon beneen caractère ça veut dire quoi ces trois là ça marche pas. Ces trois là ça marche très bien laaj ma lu tax. non laaj ma lu tax. waxal. j'ai eu à présenter une émission boo xamante ils ont été mes chroniqueurs. d'accord. Œil du Tigre. oui. moment bi may def émission bi ak ñoom. waaw. L'Œil du Tigre était la meilleure émission ci niveau xel. waaw qui dirige c'est moi qui dirige. mais xam nga moom laa lay waxaat nii. waaw waa déglu ma waxal la damaa nangu li ngay wax damaa nangu mais parce que li ngay wax nii yow ci que ci nit ki daf ko war a seetlu ci moom avant mbir man dama ko jàng ci ñoom damaa def ak ñoom plateau di leen déglu xam ku ci nekk man bu débat bi jotee bu tàqee ku ci nekk man xam naa fi may dugg ak yow. am na fu débat bi di nekk bu def na lay wax si sama auditeurs danaa ko def déglul xaaral ma pare parce que moment boobu du moom moo war a wax de docteur J la war a wax. parce que docteur J la gën a calme def te moment boobu man lu calme laa soxla. waaw moom laa lay wax moo tax ma ne la. mooy dëggal mooy la diriger émission tu ne peux pas être sur excitation de vouloir se montrer. avant Adja man personne ne peut me déranger ci sama liggéey. Lamine ne peut pas me déranger c'est mon jeune frère. et boo seetloo jamono bii maa ngi koy xëcc ci sama wet pour mu gën a nekk ci business bi pour mu gën a xam ni ñun ñoo bokk liggéey bi kaay ma wax la ma Alaaji Bécaye Mbaye mooy sama papa man waxuma la làmb amal jàkkaarloo ak Youssou Ndour nga woo ma ñëw ne ma Mamadou defal ma débat ak Youssou Ndour ma defal la débat boo xamante ni boo paree nga bàyyi àdduna man aw ma problème ci présentation sama formation bi ma def ñun télé lañ ñu formé wuñu ma si site internet ci télé lañ ma formé dama ko jàng bul jaaxle ci loolu man soxorewuma ci kenn ku bëgg na ñëw ñu bokk ko surtout nag Lamine Seck parce que dama ko koy yéene sama rakk nga dama ko koy yéene et je sens que dafa war a mën a gën a yokk ci liggéey bi te mi ngi ci yoon bi arrêté leen loolu man personne ne me dérange. Adja de toute façon sax comme li may waxaat rek dafa am ñoo xam ne ay chroniqueurs publics lañ am na ñoo xam ne du ñu ay chroniqueurs publics dafa am ñoo xam ne du ñu ay reporters publics Lamine Seck c'est pas un reporter public c'est un reporter solo. maanaam ku xam communication dafa am lu ñuy wax entretien Lamine Seck chroniqueur entretien la. Lamine il est trop bien en entretien. oui
communiquer trop même maanaam kenn ku ne am nga sa fort. trop même. mais gis nga niveau type bi xam naa ne Dave Lamb Diaspora moom war nañ ko jël yóbbu ko ca ñoom Jimbori xam nga Jimbori. télé ñoom Jimbori non mais mooy gars yi waaw mais ci yoon barki Serigne Touba xel mi foofu la ne sérieusement da ngay gis même docteur Jules barki démb xoolal problème mu tungune yi Dave moo posé question Jules répondre loo xam ne nii arrangé wu ko automatiquement seetaan leen du ko neex da ngay sentir ne il est plus à l'aise dans cette affaire léegi nag bu ñëwaatee day tapé fort loolu mooy indi seen problème seen plateau bi loolu la grand Assane est-ce que day déglu du déglu lu ñëw ci xel ni foofu mu génn par la force. Cissé la daa bëgg ceeb kooku lekk rek la pour wax la ne la soo déggee lu tax ma naan la ça marche pas mooy soo boolee Assane Cissé ak docteur Jules ça peut marcher Assane mën na gérer game bi nga boole docteur Jules ay Dave xuloo lay mujjee ça c'est sûr et certain j'en doute même pas. léegi Dave Assane Cissé. Dave Assane Cissé léegi da ngay gis ne Assane Cissé dafa gaaw a sonn ci waxi kaa moom buggul trop moom wax ko ci mbër mi mu wax la mbër mi lu mu war a def ak lu mu war a def après pare na ci moo tax ma lay wax ne la les trois ça marche pas tey buñ xasee fuñ taxawee xas NTA rek Dave ba tax ñu leen xas que ça soit clair te loolu mooy dëgg bi ah. waaw léegi ok léegi yow bàyyi leen ñu waxtaan maa ngi yow. waaw ñu dugg nag ci waxtaan bi parce que nag jot na nag nga décortiquer ma démb. démb ce qui s'est passé démb gis nga Siteu ñëw teg na couronne. waaw. gis nga Sa Thiès ñëw na teg na couronne ku ci nekk am nga benn 4 minutes 5 minutes ci plateau bi. waaw. dégg nga seeni wax Siteu wax na am lu ñu fa bàyyil. waaw. di ko décortiquer ma Siteu ñëwam attentam kàddu yi ñu ko jox biñ ko waxee kanamam niñ ko gisee wax ma démb parce que qu'est-ce qu'on doit attendre le 27 juin bu ma la fekk c'est Canada parce que yow bantamba bi ñu war a def foofu la ñu war a defee déjà. mais waaw mais léegi qu'est-ce qu'on doit attendre de Siteu et de Sa Thiès le 27 Siteu déjà noo ko gisee démb. Siteu damay wax ne démb on a vu un Siteu serein un Siteu qui est très conscient ne am na combat te am na bor bu mu yoreel waa jàmm gën ci lu jógee ci Gris Bordeaux waaye tamit li jógee woon ci Modou Lô ak digganteem ak Sa Thiès. non foofu après la. kon sama yoon nekk ci ko si yore laay def après. ñëwal. xam nga foofu fan la koy natte. su demee ba liggéey ba pare taxaw ci miroir bi xam ne mbër muy accéléré moom lay bëreel te mbër moomee Siteu moo demoon dem jëli ko. waaw. kon dans ce combat là bu la ci kenn nax mon frère Sa Thiès ñëw na teg couronne am lu ko papa moo waxoon lu tax du mu ci bëgg a sori parce que li ko papa ji wax daa bëgg gudd dafa nar a gudd nag mi ngi gudd léegi Modou Lô la yemoon léegi yokkaat nañ ci leneen. est-ce que Fadam moo ko laaj sa Fadam moo ko laaj. waaw juste pour wax la ne la maanaam mi ngi bëgg a gudd li papa ji wax mi ngi bëgg a gudd nag finalement. non benn combat rek la ko waxoon. roi bi la ko waxoon benn combat fa la yemoon. léegi nag ñu ngi koy jéem a guddal mais boo xoolee ci guddal bi sax Sa Thiès mi ngi naan la ci sama entourage ak yàlla maanaam mi ngi rectifié waat parce que xam na ne kilifa moo ko waxoon li ko kilifa gi waxoon mat na. léegi li ci des moom moo ko war a porter en main. waaw kay jërëjëf. mais des fois ñu posé yenn question yoo xam ne nii souvent nit ki du bëgg fënaxal question bi ndax waajuram nga tudd. waaye bëgg naa wax joo xam ne nii ñëpp dañ naan wajur ju ndaanaan la kuy doon gis la waaye gis-gis yi des fois bu guddee baaxut doon tut gis rêve lay doon rêve ma ne la saa ñëw na teg Siteu teg ñoom ñaar ñu jëm ci bis Modou Mbaye la ma la waxoon ca Liss Ndiago yaa ngi koy fàttaliku. bi combat bi taxaw. ma ne la Liss premier jour présentation. waaw ma ne la Liss ñëpp danañ ko tourner le dos. Sa Thiès loolooy xew. ci combat am ak Siteu. je pensais que ça allait lui arriver ci Ada Fass. déedéet ci Siteu bi. pourquoi ñëpp danañ ko tourner le dos. pourquoi. mais parce que les amateurs sont comme ça bu fekkee ne da ngay boole ku foor ak ku foorut en général ki ñuy yaakaar ne moo foorut am mbooloo en général dañ koy jël tatagal ko. waaw. maanaam loolu sport la day am mooy nan laa la koy wax choyer nit. ok. Siteu Sa Thiès moo ko daanoon ñu ne woon calki la woon ba mu koy daan calki saa ko ëppoon doole. waaw loolu la ñu wax. saa ñëw defal ko menace ne ko ñaata yoon la nit ñi di voyager di ñëw te duñ ma ëpp doole. cax la. ba pare ne ko damaa damm jeudi ñëw daan la dimanche. insulte la mais loolu yëpp
ci jargon communication la ko teg waaye tegewu ko ci roi des arènes bii muy waxee bu doon yor roi mën naa la ne fa la ko teg am na lu muy prouver mais bii yoon Siteu moo war a prouver mais Siteu nag li mu war a prouver Sénégalais yi mooy mu récupérer waat xolu Sénégalais yi mooy njëkk. ci communication avant pendant le combat. lépp ci yar la ko war a teg. ci yar jëf lépp Siteu ci communication wu yar ak teggin la koy teg lépp ci communication boo xam ni dañuy xam ne Siteu mi focus na ci bis bi mu jëm ak lu mu fa mën a jëlee dañuy xam ne Siteu a beaucoup changé maanaam Siteu xam na lu mu war a delloo ñi nga xam ne nii mooy waa jàmm gën. mun may nee naa la Siteu man su ma ko xasee rek physique moo tax ma koy xas maa njëkk a déclenché coowu Siteu ne booy bi daf ñoo yëpp booy bi amul temps Vemon a écrit comportement quel doit être le comportement de Siteu. correct comportement Siteu day commencé ci verbal. ok. damay communiquer ca verbal. waaw bu ci jugee ci action réaction ci non verbal. et non seulement foofu Siteu doon centre 100% sportif mooy focus bi bii soxlawuñ ci majorette ay Siteu mooy borom dëkk bi mooy yëngal Siteu mooy borom chorégraphie yi déedéet ñaari couronne la ñaari couronne chorégraphie xaju fa xam nga la moo fa xaj entraîner lekk tëdd nelaw yow am doole ba pare doole ji nga yokk ci sa yaram nga mën koo bëree mën cee def action réaction xeex dem jëli parce que nag ça il est auto-actif ça noonu la mel donc boo ko bëggee daan tu n'as pas le choix nga mën a adapté wu ci auto-activité bi nga xam ne nii mooy transfert de l'énergie multiplié par joule devient par seconde ce qui fait en sorte que ne amul choix maintenant mooy faw mu ajaat masse bi mais aj masse bi faw mu teel maanaam foo Siteu teel a aj masse bi ba pare commencé ci contact gën koo yokk transformer ko en muscle bu ñëwee jàkkaarloog Sa Thiès à ce moment là ci benn aspect psychologie du doon manipulation yi day waaw lépp day jeex léppay jeex léegi xam nga ci lan lay fixé wu coach nag yow dañoo war a cotiser news la parce que yow coach da nga war a bàyyi xuloo nga war a bàyyi xam-xam bi ñuy jox amul kenn ku ñu koy jox dañuy cotiser sotoo lu news yu métti nga bàyyi xuloo yeggale. kuy diriger yaay diriger. non diriger wu ma de. diriger wu ma mais kaay yaay diriger yaa posé question gis nga question bi nga may posé ci xam-xam nga may posé ma tontoo la ci xam-xam. mais kenn du yow coach su ñëwal yegg mais coach li ma lay laaj c'est que kon comme il a bien débuté sa communication pour l'instant nii. oui très bien. li nga gis ci kanamam yow doy na la ci sérénité. maanaam sérénité bi mu ñëwee mooy sama gars yi assuré lu guma leen dara waaye am naa lu ma teg te xam naa ne jël naa samay décision teg ko parce que nga naa wax benn affaire ku la wax ne la Siteu diggante ma Gris Bordeaux frappé wu ko mentalement peut-être dafa doonoon li gën ndax da cay jógee dem ci roi des arènes kon war na xam liggéeyam fan la war a toll maanaam li voilà empereur baa ngi da koo teg kuréelu Siteu ngi nii da koo teg da koo teg démb bi mu koy teg xam nga dañ leen ko war a delloo ku ne yóbbu ko sa kër ba jour combat bi nga indiwaat ko léegi bi muy dem mu ne ma dama lay wax nag lii si yow sa loxo laa ko teg bilaay naa ko jotaat ma ne ko suba nga boo xëyee jot ko ma daa émission bi daa jeex rek ma yenu ko pour delloo ko ba coach waaw ñëwal yàggalil tuuti ci Siteu fi ñu nekkoon. waaw juste pour wax la rek ne la tey bu fekkee ne ay borom xam-xam ñoo ko wër Siteu day bëri ci janvier c'est ça. waaw janvier. on est quel mois. on est mois de mai ñu ngi dugg juin. léegi dañu naan juin juillet août septembre octobre novembre décembre janvier 8 mois la. 8 mois. ok coach. 4 mois de masse la 4 mois yi 4 mois yi. conditioning masse augmenté calorie mais day basé wu ci masse ci 4 mois yu njëkk yi. ci 4 mois yi 2 mois yu njëkk yi du doon masse musculaire masse lay doon rek masse grasseuse tout simplement yeneen 2 mois yi mu transformer brûler le gras mettre en muscle. ok mu dese ko 4 mois maintenant masse bi nga xam ne mooy masse musculaire bi su ko bëggee développer en même temps yor actif bu bëreem il va falloir nag muy jongler les deux. ok jongler deux yi nag moom mooy lan. mooy lan. mooy Siteu bu waroon a nekk ci 120 kilos ni moom la war a bëree. li ci neex mooy Siteu nekk ci 130 kilos wala 135 kilos mais ci 135 kilos yooyu noonu foofu Siteu di ci contact bu baree bare. gis nga boo wàccaatee ba nekk 125
vitesse bi muy yor explosivité bi muy yor waaw mbër du ko dékku kon doole bi muy am foofu mooy gën li ci fuuf du benn parce que morphologie yi day joué gis nga morphologie wu Sa Thiès de base nitu yax la nitu doole la waaye ndax Sa Thiès mën naa aj intensité ci morphologie bi mun